Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV woy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yaa temps réel ñu dikk ak yéen ca la xew foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Nioro benn agression bu metti moo fa daal di am xale bu góor ba ñu agressé nag dañoo daal di dagg loxoom mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool daal di metti xewee ca diwaanu Nioro la xewee mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool gannaaw agression bu metti ba nga xamante ni loxoom la ñu daal di dagg moom xale bu góor boobu sénégalais yëpp di ko naqaru ba noppi tam daal di cay am lu leen naqari lool mu nekk ab jeune boo xam ne daal agression bañ ko agressé ca lañ daal di daggee loolee nga xamante ni moo di loxoom daal di yéemel lool ñu wuyaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile dem ca diwaanu Thiès caay la fa xew nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waa lool ab maître coranique boo xamante ni moo doon jàngal xale bu jigéen boo xamante ne atam mu ngi toll ci 4 ans moom la daal di violé nag mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waa lool mu nga xewee foofee nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Thiès caay tribunal grande instance bu Thiès nag daal di nay condamné lu ni mel moom daal pa ba nga xamante ne maître coranique la da doon jàngale moo daal di def bi leen ñaawteef def ko ab xale bu ndaw a ndaw boo xam ne atam mu ngi toll ci 4 ans les gens se posent la question que di lu waral bi leen ñaawteef di répété wu fii ci réewum Sénégal lawatina nag ñu koy def jigéen ay xale yu ndaw a ndaw yi nga xamante ni ñu ngi soog a gane si àddina ñu def leen li lu mel xale yoo xamante ni seen i at eggul sax ci 10 ans ñu daal leen di jàpp violé leen ba noppi itam daal di yàq seen àdduna bokk na ci question yi nga xamante ni ñu koy posé bari na lool te itam am ca lu leen naqari lool ñu ñëwaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi kii de moo def lu kenn mësul def lu yéemel lool moom ma nga xam ne dafa jël ñaari góor boole ko ak jabaram ñuy sëy mu di leen xoor ngir daal di cay am la nga xamante ni moo di alal la doon wut ba far daal di lor boppam itam ba mu jëlee ka nga xamante ni moo di jabaram daal di koy jël boole ko ak ñaari góor ñuy sëy ak moomee nga xamante ni moo di jëkkër ja mu toog di ko xool moom def boobu leen ñaaw tef nag mu ngi ca loxol yoon mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool condamnation wu kookee nga xamante ni moo di jabar ci Ada Fass nekk ku ràññeeku lool ci TikTok bi doon def loolee nga xamante ni moo di mbirum jaay ak jënd moom moo jotee ak ab xale bu jigéen boo xamante ni dafa nekkoon sax en état mu daal di commandé woon la nga xamante ni moo di ay bagage ba dugal ak compte am ñëw ca place am ngir di jël si yooyu la bagage waaye bagage yi jotul woon disponible ba waral mu daal di am ab discute ak kookee nga xamante ni jabar la ci Ada Fass discute ba nag ba ñu ko amee moom moomee nga xamante ne moo di jabari Ada Fass dafa mel ni daka daal di dóor yam nga dóor moo war a xale bu jigéen ba daal di koy dem porter plainte bañ ko porter plainte nag tribunal bu Dakar nag daal di nay jël la nga xamante ne moo di décision def ko condamnation wu 2 mois sursis waaye itam amaan ko 100 000 francs ci lu ni mel ndax itam xale bu jigéen ba nga xamante ni moom la doon jotel dafa nekkoon en état témoignage nag jëkkëram ji nga xamante ni moo ko fekkee di Ada Fass mu ngay xam le ni moom daaw ko dóor benn yoon waaye itam gannaaw la nga xamante ni moo di la tukkee ca tribunal grande instance bu Dakar mooy xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di jabar ci Ada Fass condamné nañ ko lu toll ci 2 mois de prison sursis daal di koy amaan ci ñaar fukki junni maanaam 100 000 francs yoo xam ne war na ko jox ko kee nga xamante ni moo di xale bu jigéen ba mu doon xeexal donc mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar loolu foofu la ñuy desati ci série sénégalais yi nga xamante ni yëngal na toile bi ñëw également ci ki nga xamante ni moo di Mame Dior nekk ab jeune fille bu ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal ñu xam ko lool ci la nga xamante ni moo di série yemi joué ca bété nekk ku ràññeeku lool moom Mame Dior ma nga xamante ni niki démb la ko tribunal bu Pikine Guédiawaye daal di condamné moom Mame Dior ma nga xamante ni actuellement mu ngi ca loxol yoon moom Mame Dior moomee nga xam ne nag ñu ngi jàpp ni dafa jote ak xale bu jigéen boo xamante ni seeni problème mu nga démarré ca diwaanu Maroc ca Coupe d'Afrique ba ca la sàccoon lu toll ci 500 000 francs ci moom moo waral moom tey ji ñu daal di koy condamné caabi daal di koy féete ginnaaw waaye tam ni ki démb xale bu jigéen boobu yëg na ci ab live bay xam le ni moom nekkul ki nga xamante ni moo porté plainte Mame Dior nee na moom yónneewul waaye tam yëgul tinul fu ñu porté plainte kookee nga xamante ni moo di Mame Dior turam nag lañ ca daal di bind moom gumbalaa mu xam le ni du moom benn yoon waaye tam yëgul benn yoon lu ni mel ni xaw na ba daal di dal ki nga xam ne moo di Mame Dior ni information bi tukkee ci ñëpp ñu gisandoo ko nee na noonu la ko gisee moom porté wul plainte ki nga xamante ni moo di Mame Dior question se pose que ni kan la war a joteel moom Mame Dior ba caabi daal di koy féete ginnaaw ndax itam information yi ñu joxe yëpp tukkee ci tribunal bi mooy que ni moom Mame Dior dafa sàcc ab xaalis ginnaaw Seneweb ba daal di publier boobule article ñu ngi xam le ni kam ka sàcc daal mu nga nekk ca diwaanu Maroc nekk koo xamante ni dafa nekkoon nag moom ca temps Coupe d'Afrique ba mbir mu doy waar la moom Mame Dior ma nga xamante ni actuellement mu nga ca loxol yoon ci série bété la ñuy dese ni am na koo xamante ni nag ci série bi dafa amoon li nga xam ne moo di ab gelam ñoom ñaar ñu àndoon di fête ji seen anniversaire foofee ca diwaanu Cap-Vert en cours de route moom xale bu góor bi moo daal di financé lépp li nga xamante ni moo tukkee ci boobule voyage ba mu koy financé nag itam moo gelam ñu ànd di wutali Cap-Vert ngir fête loolee nga xamante ni moo di anniversaire am ci yoon ba nag ci lañ daal di amee discute mu daal di jàpp xale bu jigéen ba dóor ko ba muy bëgg a dee dóor yu métti yam ko dóor
moo tax xale bu jigéen ba daal di koy porter plainte moom nag xale bu góor boobee nga xamante ne nag ràññeeku na lool nekk ci série yi nga xamante ni moo di série sénégalais rawatina bete nag moom actuellement condamné nañ ko mu nekk jëmm ju ràññeeku loolu itam dóor yemu dóor xale bu jigéen ba moo waral loxoom dem ca yoon. xuusaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi doora ma ñu gis ak nga xamante ni moo di Racky Aïdara en parfaite complicité ñuy dund seen amour moom Racky mu mel ni moo ngi sëy très bien gannaaw la nga xamante ni moo di photo ak vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy publier ci seen couple sénégalais yu bari apprécié ba noppi itam di wéy di like yooyu photo di ko partager ba noppi itam di ca commentaire moom Racky ma nga xamante ni jeune la bu daal di dugg ci boobu la sëy coow li bari woon lool ni ki loolu ba léegi moom mu ngi ca toog di sëyam digganteem ak ki nga xamante ni moo di Doro Gaye nag diggante baa ngay gën a neex waaye tam sénégalais yaa ngi wéy di leen ñaanal seen diggante gën a ratax ndax diggante bu neex la diggante boo xam ne daal dinay dal xel lool ñu publier nañ daal seeni photo ak seeni vidéo bi ñu nekkee en parfaite complicité ci boobu le restaurant ñu wéyaat ak yéen ci xew bu rëy bi sénégalais yëpp di waajal waaye borom xew ba di ko waajal ca na mu ko neexee moom moomee nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye Rose gis nañ ko mu daal di lal la nga xamante ni moo di enterrement de vie jeune fille ànd ci ak ay copinam waaye tam ànd ci ak ay am di jàmmam ñu gis ko mu nekk en parfaite complicité di foo di ree ànd ak ay xaritam ci ambiance totale moom moomee nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye Rose lu ni mel nag tax na sénégalais yu bëree bëri daal di bëgg te itam di ko ñaanal sëy bu barkeel. Wally Ballago Seck ma clip ba defu 3 jours waaye tam def ay millions de vues tax na sénégalais yu bëree bëri daal di yuuxandoo moom Wally Ballago Seck clip bi nga xamante ni tourné na ko niki semaine ba la ñu génne clip ba mu ngay def ay millions de vues te itam di wéy sénégalais yi di ko bëgg ba noppi itam di ko apprécier partage yi bari lool xale yu jigéen yu bare kay xale yu góor di wéy di bëggee kookee nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck golden boy bi nga xamante ni ba mu duggee ak léegi sénégalais yu ko bëgg daal di bari lool muy prouver itam te itam di wéy chaque jour mu innové indi loo xamante ni day dalal xel yi waaye itam ka nga xamante ni moo di Amadou si clipam bi nga xamante ni actuellement mu ngi yëngal toile bi bu baax a baax nekk li nga xamante ni moo di Dunya mu mel ni clip la boo xam ne sénégalais yëpp ko bëgg ba noppi itam daal di koy apprécier moom itam mu nga yëngal toile bi ci ay millions de vues sénégalais yëpp bëgg te itam di partager di liker lu ni mel mu mel ni moom moomee nga xamante ni clipam ba mu mujjee génne bokk na ci li nga xamante ni sénégalais yëpp dañ koy garder waaye itam sénégalais yu bare bari dañ caa bëgg ba noppi itam di wéy di partager lu ni mel. prestation wu Mame Dior moomee nga xamante ni à part si sénégalais bien aimé la nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool nekk ca série boobee nga xam ne moo di bété moom Mame Dior ma nga xamante ni tey lañu ko daal di defeere gannaaw arrestation bi mu am ci coow li nga xamante ni moom la ko procureur daal di woowee ca plainte ba jóge foofee ca diwaanu Maroc moom Mame Dior ma nga xamante ni dafa nekkoon Maroc ca Coupe d'Afrique ba daal di fay jël lu toll ci 500 000 francs moom Mame Dior moom la ñu koy toppee ba daal di koy defeere niki tey mu nekk parti ci sénégalais bien aimé génn lool ci réseau yi nit ñi xam ko mu nekk ca série boobee nga xamante ni moo di bété ca Coupe d'Afrique ba mu demoon ca la coowal vol la daal di amee ba tey ci la jàkkaarloo ko nga xamante ni moo di procureur Saliou Dicko ba moom moomee nga xamante ni moom moo di procureur ba daal di na koy defeere moom Mame Dior actuellement mu nga ca kaso ba Mame Dior ma nga xamante ni jëmm ju ràññeeku la fii ci réewum Sénégal rawatina les séries sénégalais moom Mame Dior ma nga xamante ni moo daal di sàcc ba ñu koy defeere ni ki tey mu nekk ca loxol yoon ba mu amee li nga xam ne moo di borom kër yàggul dara ba muy am jëkkër scandale bu rëy coow lu bare ci réseau yi ku nekk di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jagleel waaye tey mu daal di am loolee nga xamante ne moo di ak ndok gu doy waar ga nga xamante ni mu ngi ko dal ca la nga xamante ni moo di wàllum càcc ga mu def foofee ca diwaanu Maroc ca ka mu joteel nag ko daal di porter plainte ba moom Mame Dior actuellement defeere nañ ko mu nga ca loxol yoon mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool foo tourné ci réseau yi ku nekk nga ca yëy yàbbi moom Mame Dior moomee nga xamante ni actuellement dañu ko defeere ndax itam ñu ngi koy toppee loolee nga xamante ni moo di wàllum vol sàcc daal la ñu koy toppee daal ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di Mame Dior nekk parti ci sénégalais bien aimé ràññeekul lool nekk ca série boobee nga xamante ni moo di bété ca Evenprod ñu daal di koy defeere ba ñu ko defeere nag question yu bare ngi ci posé waaye coow laa ngay law ku nekk nga taal ab panelam di yëkkati ay kàddoom di ko jagleel wéy di abonné tey like ci Setsima TV ñu leen di indi l'information à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.